Alaaji noo ngi leen di sant ak ñi ngeen àndal ñépp cant koo xam ni am na fu mu tàmbali waaye am fu mu yem. jëf ji rafet na, jëf ji matale na, te ànd na ak pas-pas ak yitte ak yéene. yàlla na leen sunu borom gàttandu ci lu kawe seen jort. kenn ku ci nekk lam bëgg ci boppam moom xam na ko, lam yéene ci boppam it xam na ko, waaye yàlla mi nga xamante ni mooy borom kàttan ak ndimbal ak tawfiq yàlla na leen ci gàttandoo lu kawe seen jort ba ngeen àndi jëf ci lu kawe seen jort ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. ñu dem ba lii ñuy jëf lépp ñu dem ba suntu tànk yi di ko taxawee te du ne fi noonu taxawin wu gën a rafet yii nu koy taxawe ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. sant nañ leen démb tey doon a dikk ndax defar ñam dafa am solo lool ba foo ko takk weesu na ko. moo ko fexe nit faju néeg bi rëy na lool màgg na lool waaye lay tax mu am solo dëgg mooy ñu jàngalee ci ak tab, jàngale ci mën a joxe, jàngale ci yërëm bindeef yàlla yi, jàngale ci suturaal bindeef yàlla yi, jàngale ci wekk nit bindeef yàlla yi, jàngale ci yërëm bindeef yàlla yi. loolu su boobaa dana am solo lool waaye bu doxewul noonu dañ cay baagante ak dem ak dikk te duñu dikk dara. waaye man li gën a dal samam xel bokk na ci jariñ nit ki te yàlla rekk tax. moo xam lu muy jëfandikoo la, moo xam lu muy naan la, moo xam lu muy lekk la, moo xam lu muy woddoo la. waaye nag yooyu nit ki mënu koo def te jàngaluñ ko su ko defee jumaa kon su boobaa taxawaay ba muy am moo di fexe ba ñu cay dem ak a dikk ku ci dikk boo delloo yóbbaale jikko ju rafet, yóbbaale melo rafet, yóbbaale xol bu sell. bañ a doon loo xamante ni rek da ngay mujj rek di doon loo xam ne nit ñi ñu ngi naan defar leen sàppa yi na sàppa yi tolloo waaye fekk xol yi moom foo ko takk ci tilim rek weesu na ko, foo ko takk ci tir weesu na ko. añaana nga ca bóof, njistala nga ca bóof, rambaaja nga ca bóof, gis sa bopp nga ca bóof, rëy nga ca bóof. su boobaa dara duutu ca am solo. kon noo ngi leen di sant bu baax di ñaan sunu borom bi nga xamante ni moo nu bokk tawfeexal yi mu nu tawfeexal mu saxal ko lu di ko dund àdduna ak alaxira. am na lu ma leen doon waxit di doon ko bàyyi loo xel mbooloo mi fan yee ca gannaaw mooy léeg-léeg nga gis ci ko wax bu diis léeg-léeg ci yëg-yëgam wala dundam. mbooloo buñ bokkee di ànd di dox nañ xam ni ci biirub dox am na ñu ne ci diggu yoon wi, am na ñu ne ca kanam, am na ñu nekk ca gannaaw. ki nekk ci gannaaw li muy gis du bokk ak ki ne ci digg bi li muy gis. kene ca kanam ak kanam it du bokk ak morom lan lay gis. fi ne bi ngeen di jógee Dakar di ñëw Touba bi ngeen xasee wàcc ci péage bi rek ba jël 2 voies yooyu yéen a ngi biir Touba da nga gis bor na titre foncier bi ku la laaj foo toll mën nga ne Touba. boo ñëwee bay jàdd ci escadron bi nii wala nga continuer rond-point jannatu bi it ñooñu ku leen laaj fu ngeen ne nga ne maa ngi Touba. boo ñëwoon ba agsi ca tëli bi it koo laaj foofu mu ne maa ngi Touba. te su boobaa kat day fekk ne kii fi mu nekk di ko gis mi ngi gis li nekk fii waaye kooku moom gisu ko. ka jaar yoonu jannatu am na lu muy gis bokkut ak ki ne fii li muy gis. moo ne ka jóge ci yoonu Ndindi wala ka jóge ci yoonu Mbàkke wala ka jóge ci yoonu Daaru Muxti wa ñoom ñëpp koo ci laaj danaa ne dugg na Touba. kenn ku ci nekk tolluwaay bu mu ci àgg it la fa ne rek lay gis du mën a gis la fa nekkut. mooy tax mbooloo muy ànd di dox ci yàlla it yëg-yëg yi duñ mën a bokk, duñ mën a waroo. am na kook fa mu toll ki ko gisugut moom fi mu toll rek la defe ni foofu la ndax gisagut lee feek dimut ba gis loola du xam ka toog foofa di wax loola la muy wax lu mu ndax àggugut foofa. waaye nag kenn ku ci nekk sooy waxit del bàyyi xel nit ñi su ma koy wax ci googu wet xaddisu naasa xalaa xadri xuqulihim. nit ki da nga koy wax fi xelam toll soo waxee lu ko jël mën nga koo gaañ. man mi toog di wax ak yéen mën na maa wax ci sunu borom ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ak jagleelam loo xam ne su ma ko waxee ci biir mbooloo mii dana ci bari ñoo xamante ni duñ ko weddi de waaye duñ ko téye duñ ko ñemee weddi waaye nag duñ ko téye de te li ngay wax ni la sa bët rëddi baaraam yi leere loolu noonu la lay leere day set wecc ci yow sa diggante ak moom la it waaye ki ko xamut mënut a xam loolu ni ma ko waxee léegi ki ko déggut it mënut a dégg loolu
ki ci tolluwaay yooyu ka tollu fële nga ne ko yaa ngi ci Touba kële ne maa ngi Touba ñoom bu kii doon yuuxu ba déwén kële du ko dégg te ñoom ñëpp moo ne ñu ngi ci biir dëkk bi ndax dox jëm ci yàlla ay maraaxil la yu bare yoo xamante ni mën naa laa wax ni sax du jeex ndax yàlla moo du jeex yàlla du jeex gannaaw yàlla du jeex waxtu wu ne mën na lay xamal ba nga defee ni lii la mu tegaat ca loo xam ne danga naan lii fu mu nekkoon te du yàq dara kat la mu xamal keneen ndax fi mu ne tey adduna mën nga cee am lu yaatoo waaye fi ne boo génnee fi nga am rek gis loo moomut boo génnee fi nga nekk da ngay daal di gis loo xam ne moomoo ko moom keneen ko moom loo ci bari la nag suñu borom it noonu la mel li may wax waxtu ne yàlla nag ak jagleem dafa naqaree waxtaane lool ba foo ko takk weesu na ko defal nañu ci nag ci mbaaxam ak yërmandeem lu kawe njort te loolu xam nañu suñu yitte mayinu ko sunu njàmbaar mayinu ko sunu lenn mayinu ko ci coobareem rek la ko teg ni nga xamante ni def gi mu def ay doomu aadama ci coobareem la ko teg lim ci toftal lépp ci coobareem rek la ko teg kon loolu na nga ko ci sant di leen digal ñu di ko ci sant ndax am na cant la goog am na fu mu tàmbalee waaye amul mukk fu mu yem